la élection locale yi day doy na waar leese ko yéene kaay ne Abdoulaye Wade day waaw moom la waa Wallu def nag seen tête de liste ci juróom ñeent fukki at ak juróom yàlla na yàlla xeb dolli amiin waa loolee Abdoulaye Wade ci boppam dogal bi ci moom la jóge wala dafa bëgg a dimbali doomam yii nga xam ne lànk nañ ne duñ màgg laa la wax waa PDS daal nee nañ duñ màgg waaye góor gi nag moo nekk ci biir xolu nit yi ne dëgg la yéene kaay gi ne mais gis nga nag wàllum investiture yooyu ci grande coalition bi Wallu waaw Mayoro Faye ak Cheikh Mbacké Dolly waaw daal dinañuy gedd de mar day taali parce que Mayoro Faye day parti démocratique sénégalais 19e place kon la ñu ko yóbbu liste nationale PDS ba waaw nee na wan naa ginnaaw PDS Karim Wade day jàppale ne def maa trahir Mayoro wax lii waaw ndax nee na li mu def ci ay sacrifice yëpp tey ñu yóbbu ko file Cheikh Mbacké Dolly waaw nee na parti démocratique sénégalais daf maa wor looloo tax sama diggante ak ñoom jeex na baaka la ñu ma jam ci digg ginnaaw laa la wax nan lañ mën a indee Abdou Mbacké Dolly di ma ko imposer yéene kaay Cheikh Omar Ndaw bi ne Yewwi Askan Wi day waaw seen liste nationale ba démb waxoon nañ ne leen Ousmane Sonko moo koy jiite waaw mbir yaa ngi feeñ ndànk-ndànk de parce que Aïda Mbodj day mooy deuxième te liste nationale u Yewwi baax laas ne gis nga élection député yi lée APR waaw dama ne la mooy rey APR de mooy danger ba de mar de tali way gis nga Macky Sall mi la nekkul ne defar ay liste ak yooyee dong de moo ko cay génnee déet il faut nag mu lijjanti kanam googe ba nuppi waaye yow exemple élection locale yaa ngi ni la gis nga fee ca diwaanu Parcelles Assainies waaw ay Amadou Ba yoo Mbaye Ndiaye yoo député Badara Diouf mais ñooñee woote lu ñu Benno Bokk Yaakaar de vote sanction ngir daaneel Moussa Sy moo taxit Moussa Sy dana fayu ci député de mar di tali demal ca diwaanu Guédiawaye gale waa APR waaw mais ñooñee ñoo sot Aline Sall laa la wax mar di tali moo taxit dana fayu moo taxit gis nga élection député yi lée ci Ndakaaru Ndiaye Diop waaw mais ñi nga xam ne ñoom ñoo farak Abdoulaye Diouf Sarr danañu sot Amadou Ba laa la wax mar di tali bàyyi leen ba gaay tànn Amadou Ba waa kër Abdoulaye Diouf Sarr kenn du votel APR laa la wax terminé yéene kaay ne xoolal Mimi Touré ak Macky Sall waaw Maram ak Birane lu dolloo fukki atu yàlla la ñu ànd laa la wax waaw daara judduwu ca ci teranga seen diggante maa la ko wax mais dama ne la Mimi Touré laa lay wax nii Macky Sall la ne woon troisième mandat du fi amee gis nga ñoom ñaar Maram ak Birane la du ñu ànd te du ñu tàggaloo yéene kaay dee média gi ne maire yi nga xam ne ci opposition bi la ñu jógee dem ca Macky Sall waaw ñi nga xam ne ñoom ñoo leen woteel la ñu wor électeurs yi la maire yi trahir looloo tax nag gis nga ba électeurs yooyee ñu ngi leen di xaar rek liñ naan jam ñaajo laa lay xaar nit ñaa ngi leen mere génn xeetu mere koo xam ne maar day taal critique yéene kaay ne waaye xanaa xamoo ne nekk député waaw ay dóor maato la naxaate la parce que nag gis nga assemblée nationale bu ñëw nuroog sa morom dama ne la assemblée nationale yëpp a nuroo intérêt parti ba moo la fay teg alerte yéene kaay ne gis nga tëdd liste bi lée Mimi Touré Benno Bokk Yaakaar waaw ginnaaw Abdoulaye Wade Macky Sall day yóbbu na nag Moustapha Niasse retraite maa la ko wax sur quotidien ne élection député 2022 yi lée waaw gis nga alliance bi Yewwi ak Wallu waaw war a dal ci kaw Macky Sall opposition bi day le coup kaw dooru Macky Sall mu wàcc de lañ nar de Babacar Fall bu grade ko waaw nee na boo xoolee ni ñu tegee seen coalition bi lée Yewwi ak Wallu da nga naan mënta ne mais mën naa ne de parce que ne coalition bu ca ne loo ñàkk fii mën nga koo am fa ca des département la ak national l'info yéene kaay ne dama ne gis nga Yewwi ak Wallu day nga xam ne gaañaa nga cax mbir mi le daal bis bu sotee mooy Benno Bokk Yaakaar seen bakkan nañ ca xootu gerte ar d'Italie waaw parce que lu tolloo fanweer ak juróom-benn ci ay département waaw Yewwi Askan Wi moo koy jiite waa Wallu day jiite 20 ci ay département au Sénégal candidat wu coalition bi lée mën nañoo nekk ay candidat wu coalition ba lé ca fa ca des ci département yi la waaw Macky Sall kay ci nii ak ne dana defaraat toogaayam laa la wax par force Direct News ne dëgg la gis nga Yewwi ak Wallu bii boo sàgganee rek ñu tukkil jamono laa la wax oui parce que ginnaaw élection locale yi 2022 nga xam ne Yewwi Askan Wi day lu tolloog 600 000 voix la ñu am laa la wax ëpp na génn wàllu million waaw parti démocratique sénégalais kese amoon nañu 400 000 voix laa la wax boo ko boolee dee muy 1 million ñaari coalition yooyu nga xam ne nee nañ dañoo fas yéene ànd nag ci département yi waaw Yewwi Askan Wi ànd ak Wallu ci 18 département Wallu ànd ak Yewwi ci 28 département stratégie la boo xam ne mësta am inédit te gis nga gars yi nag la leen daloon ca 2017 waaw mais loolee la ñuy bañ mu dalaat leen planté ca faal bi lé PDF dox na de lool Yewwi ak Wallu dëkkandoo ba lañ bëgg cohabitation ak waa Benno Walfadjri ne dama ne la Yewwi kay ak Wallu fu ñu àndee fu ne waaw mais mën nañoo rey waa Benno Bokk Yaakaar laa la wax une alliance qui peut faire mal dëgg la te gis nga Yewwi Askan Wi day ñooy jiite Dakar Rufisque Guédiawaye Fatick Thiès Mbour Tivaouane Ziguinchor Oussouye Bignona Saint-Louis Dagana Kolda Vélingara Louga Linguère Kaolack Sédhiou Goudomp Kédougou Kaffrine Koungheul Tambacounda Goudiri Bambey Ranérou ak Matam ñu ne waa Wallu day ñooy jiite Pikine Foundiougne Gossas Podor Médina Yoro Foulah Kébémer Guinguinéo
Guinguinéo Nioro Bunkiling Salémata Saraya Malémodar Mbirkilaan Koumpentoum Bakel Diourbel Mbacké ak Kanel Abdou Khadre Sanogo nee na gis nga opposition bi lée buñ bëggee yëngal bennoo waaw danañ booloo nekk benn de ci nii mbaa ci ne source ané ànd yeewi askan wi ak wàllu Sénégal day man kay maa lay expliquer deal bi nan la demee gis nga Karim Wade waaw ca Doha Qatar gi nga xam ne foofee la nekk day moo négocié ak Ousmane Sonko ak ñamu àndal Mamadou Lamine Thiam bu PDS ak Khalifa Babacar Sall daal di mujjee signé nag dimanche ca guddi accord yi daal mooy fukki ne kee jàppale ko ca fukkee ne kale jàppale ko ca waa Bougane Gueye Dany mi lée gëm sa bopp waaw lan moo tax ba mënta juboo ak kenn moo jaaxal ñëpp source ané juboowul ak waa kër Abdoulaye Wade ya ci waxtaan juboowul ak Thierno Alassane Sall juboowul ak Abdourahmane Diouf dama ne Kalidou Niass day mandataire national am waaw mujj naa gedd laa la wax démissionné ci gëm sa bopp maar day taali Kalidou Niass si laas waaw ne Bougane Gueye Dany mi lée moo politiciens yi mburu foofu ko fëriñ laa la wax ñoo yem looloo tax ba man Kalidou Niass day tekki naa sama ndomba tànk bàyyi naa l'observateur ne xibaar am na de am na ñeenti liste yoo xam ne day parrainage yi waaw bloqué nañ leen de maar day taali dama ne la ànd nawle ànd liggéey bu Serigne bu kale nañ ko ci parrainage yi maar day taali jàmmi gox yi bu Fadel Baro bloqué nañ ko ci parrainage yi gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany kaleeti nañ ko ci parrainage yi di du bokk ci élection yi di defar sa gox Adama Faye bloqué nañ ko tamit ci parrainage yi dama ne la Serigne bu Fadel Baro Bougane Gueye Dany Adama Faye bloqué nañ leen ci wàllum parrainage yi lée duñ bokk ci élection yi tey lii la tee mooy yéene kaa ne xoolal yow ca jamono joo xam ne président de la république day waaw ma ngay diggee ne dañuy tabaxaat nag hôpital bi Aristide Le Dantec waaw am na ci ay tan ay vautours indiens yoo xam ne nag ña ngay rëbb lu tolloog 150 milliards ca wàllum suuf sa la de foncier ba la de réew mi quotidien ne fii li nga xam ne ñoom ñooy dawal DER bi day dañ leen a dagg de ci biir àllu mbaaw boobu maar day taal dama ne la ñoom Mountaga Sy APIX nee nañ danañu plainte parce que lii wàllum sabotage la te ña ko def kat waaw ay criminel lañ mën nañ rey nit de l'info yéene kaay ne ministre Omar Gueye waaw nee na gis nga capitaine Touré ak Guy Marius Sagna duñu fi amee kay te duñ fi fayeeku tamit weeru des salaires le quotidien yéene kaay ne ko yow may ma acte de vandalisme bi nga xam ne nag moom la ñu gis ci TER gi mar di taali ay fiil yoo xam ne diggante Kër Mbay Fall ak Yëmbal tax na ba wàllu dem geeg dikk gi day am ay jafe-jafe moo tax waa APIX si nee nañ dinañ plainte ala xam contre x le vrai journal ne waaye musiba mbaa ba ko ma yi nga xam ne moom mooy am ci wàllu wér-gu-yaram gi lée Abdoulaye Diouf Sarr kii moom xanaa kenn du ko laal intouchable la dem naa ca lamb jë Malick Thiandoum waaw ci suñu lamb nee na Sa Thiès nii rëg-rëg nekkee nii la bëgg a dakal de rëg-rëg la bëgg a daan de dana mitti nag waaye daan rëg-rëg de ak lu mu mitti Macky Sall daal na xam ne politique du métier suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree sama waa ji mën a